بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الإمام المجاهدين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين أما بعد فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي غنا بي سنتي سني بروم بي سانغ بي صلوات الله وسلامه عليه نيغي نوي نيب ديال سيار ديال بالو اختي بال دي نيان سني بروم بول بال نانغول نو تي بارك القران الكريم ديلو سني جتا ندان دي فاتلنتي سني مريدي دي سني كم تلال كاتر xam ngeen no won ci julli gnaaw gi gam gu moko dogon way julli ni commencé won ci charte legui na ci farte lañu bëgg dem nak farte julli farte nga xani mo ngank julli moko teye so amulé dal julli gi ma nek mom il faut mu am bawé ba yegal nak amna yenen yu ñëwaat nak yoyu mom rafetal lak comme peinture dal rafetal wa julli gi taxaw nak mom nek julli mom il faut que yima bëgg wax am ba yegal julli gi sax man taxaw nak di commencé nak di rafetal nak commencement julli gëna bi nga jappé ba yegal julli xew la sayere lab fi ngay taxaw lab commencement bi moy kabaru armal bu dege kabaru armal moy kabaru wi xarit bi moy kabaru bi ngay dugg ci julli gi moy kabaru bu jekk bi Allahu akbar ku moy kabaru bi amma yekti loxe yek yoyu ko mom ben affaire la bok yi de mom ci rafatali rek la bok waye baat bi nga deg non mu di Allahu akbar bo nga deg bo moy kabar armas kabar bago mu lo xey jege bax la dugul bax mom dug na kabar dug na mu am ci laxasu yu bari nak Allahu akbar ngeen deg de amna lo ngeen gisul nak julli sax meuna wer Allahu akbar bu ngi waxe fo gi ne am yene ngi ci bir do ko gis te ci bir lay ne de Allahu akbar digante bi nga ne ah wala nga ar arga xam nga Allahu akbar agi nak bi nga depar ci agi wala nga yegg ci arga ne yene bi dug fo kon bu ne gamu ne Allahu akbar rek ni ah yene ngi ci bir de akuna de bi ngay def fo ne encore ben affaire la da nga deg mo Allahu akbar Allahu akbar nan la ko defé dafa tok du bax du bax dafa teud du bax xol ko baxam ah dafa taxaw okay kon il faut nga taxaw tartal ci Allahu akbar bi rek ne Allahu akbar yene dugul Allahu akbar ya nga taxaw tud nga ko it lu deg ñett ando ñu solo gu nangul kabar am du nga legi bok du nga je veux que maam nga nak fofu nga yene yene julli tibar masalan wala aljuma ya xam julli ngay julli yene ko bu ne maam mom nga yene ale deg yene bi da fay law yene ale ni sama julli gi kat ci gnaw imam la tok yene ale kat ni du galé donc ci yene ale wala kenn ku julli nak wala imam la mom ben yene bi amul yene ale ben rek lay dem bu dem ay wa lu dess legi ñu tek lan jang fatiha jang fatiha rek bi kay jang fo ne da ngay taxaw de fo nga taxaw bo toge du wer fo nga taxaw jang fatiha
sara yoyu tax guñu jog yoyu ci ay rafetal le bok farata la jukki jang fatiha par ay wa demal rukoñ mu lay konté damay konté seug japp sey wom wax subhan rabbil azim wa bihamdi lu new ñu deep subhan rabbil azim wa bihamdi ben ñaar ñet lu new mo do neena bu tepp mukk ci graw ko xani ki bu julli lu ni lu ma tol ñet saba lay saba bu ci tepp lankal wala tu salli wax khalfa man la yati ko xani lu matal ñet saba yi neena bu tepp ci graw ni ka wa bu fekke nak mo imam jakk ni nak ko ngi julli sa keur nok mu julli sa keur bu nok nak pexe bu ko nangu il faut ñet lu new man na dem nak ba fukk yoon yag na yag ci woom yi de tap ci woom ruko sigi def lu new ñet saba lu tollu mom wa sigi rek wax baaxu ko te ka far il mo nga fa tek tuti ba sey cier dal waye ci di andu di yeungatu ngand ak mom rek ben lepp di yeungatu koku waxuñu nonu de waxuñu non ci giru ko ba taxaw fa su yoti nek tek sa jeci suuf bakkan bi nak bakkan bi mom bokku bu ñëwé baax na la xam nga ñaara ji bu ñëwé rek bakkan ñëw ndax bakkan tu ñaari moy jugge motax konté xol ñu bakkan bi lu ñu xol bakkan bi jibi lañu xol rek xam bu jibi normalé rek bakkan bi la laal suuf bu jibi normalé rek ba laal bu baax rek bakkan bi mom ñaara la laal suuf é bu ki wul tam mom sunna laal mom bokku ci yi ma taxaju su ba sunna bu deugër la rek sunna bu am doole rek ndok waye sunu la rek ay tay man yuri yi rek lay jël jibi wa am so tek di ci suuf rep ci suuf bakkan bu ñëwé gëna baax def fa lu gëna neew gën ja neew subhana bil aala itti won lu neew sigi di ju tol non sa gaddi fat ko ben rakango xam nga ci def mom moy bobu rek ñor du andiya ba ñent yépp ni rek lay doon kon legi togaay li def no ngi selmal ma gëw mo dess de selmal bi il faut nga tok bo jogon taxaw selmal du baax il faut nga tok ni lan assalamu alaykum assalam waxal ali day ñew assalam bul ni salamun alaykum du baax bul ni salami alaykum bu du baax assalamu alaykum fu nga ndik ba fatte wa tumani ak ni dal tumani na ñent place lay nek bi nga sege dalal sigi dalal sujud dalal sigi dalal ñent bla ite dal nak mom moy yemo ni la yalla bindé nga taxawé non mul dem deugul bu def ni la yalla bindé tax taxawé non mul deugul bu def dara ko mo di iati dal sigi ci ko lay am ak sigi ci sujud ko lay am tartib bi ne xoy fuma commencé kabar arba lu ma ci tek Fatiha luma tek sujud nonu ko defé nonu wacc ci boko salfani won da kamera mal sujud degal jog jang Fatiha jaxata affaire bi bon du bax jaxatan ko tartib ko manana la toftalo wacc mu ñew oy tartib li boko konté da am fukki farta yi mo ni boko konté da am fukki farta ak
yoy moy yi nga xane moy moy tax julli gi bu dina mbeuti ma nga taxaw na mom taxaw na mom nek fi mu nek ni rafetal moy def ak xos xos la ngeuy yoy nak mom mom ñu tudde ay sunna wala ay mandubat yoy man na am sumeene ñu andi ko way tay dal taxawal beuti ma bi dal mom taxaw na mom yalla yalla dimbal na ci ba nu man ko taxawé ni mu ko bëggé mom tabarak wa taala deppalé ni ak mom ni ko bëggé té mu jappalé nu ci ci barké alcorane karim wa assalamu alaykum wa rahmatullah